waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ñu déglu ko bu baax radiyallahu taala anhu. waxtaan wi ñaar la daan waxtaane tuuti ci fi mu jaaroon ci zahir mu di jëmmam, gannaawam li tubaab di wax l'itinéraire spirituel moo di ci maanaam yoonu yàlla bi mu jaaroon yoonu tasawuf woowu nu mu fa jaaree ak i jaar-jaaram lu bokkul ak jaar-jaari zahiram yi nga xam ne moom la ñu nekk li jaar-jaari zahir yi bu ma ko dee waxtaane am na détails yu bari yoo xam ne xaju fii du ma ko tudd ndax loolu maanaam histoire ci li ñu bind rek ñu ko mën a xamee wala témoignage maanaam seede bu taxaw ne maa fekke woon seede bu mën a taxaw ne maa fekke woon amatuñu ko. histoire wuute daf ciy bari léeg-léeg dana am wuute yoo xam ne amul solo danaa seet bi nga xamee ne ci sama gëstu li ma ca gën a taxaw ci gëm ne lii moo gën a wér ma wax ko bàyyi la ca def ni ki tey ci bi gaal gi ko yóbbu woon Gabon waaxum Ndakaaru ñaata fan ca weer wa la fa déqee ñaari fan ci rabiu saani la wala fukki fan ak ñaar wuute yu mel noonu damay wax rek bi nga xam ne moom laa gën a jàpp yeneeni xew-xew yu ndaw maanaam détails yi tafasil yi nga xam ne itam amul taasir amul loo xam ne lii mën na koo jëriñ ñenn nag ci ñuy déglu ci wëlbati seen xol jëme ko ci buntu yërmande bi danaa ko bàyyi ndax jamono bi matul loolu dafa gàtt tàmbalee bokk ci ne boobule sang moom mu ganee adduna guddik àllarba la ci weeru tam xarit te booba weer wi am na ñaar fukki fan loolu le dundam bi mu am ci adduna ay wuute am na ci ndax xam ngeen ne jamono yooyu ci dëkk yooyu amul woon li ñuy wax États-Unis di bind di la déclaré amul woon te it mag ñi liñ gënoon a jàpp weeru xamar alxamar yi bi nga xam ne moom la lislaam jàpp wacc fi asanatu shamsiya am na xisaab bu ñuy xisaab ba dat bu ne ci asanatu xamar yi ñu mën a xam fu mu correspondre ci asanatu shamsiya waaye loolu lépp détail la yoo xam ne bokk ci li leen gën a jëriñ lu leen ko gën a jëriñ ñu ngi fi kon mu sàggane ko bi nga xamee ne nag kon neenu ñii juróom-ñaar fukki at ak ñeent la dund ci adduna ñii juróom-ñaar fukk ak juróom am na ñu dem ba ne juróom-ñaar fukk ak ñaar détail boobu amul ahamiya bu waral nu di ci yàgg mu jàpp ne itam ganna at mi mu fi jógee gàddaay bi am na junne at ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn bi nga xamee ne dëkk bi mu dikkee ci àdduna mu di Mbàkke Bawol béréb ba suñ ko nattale soriwul raay bi fi raay bi nekk léegi mu nekk nit koo xam ne ci waxtu woowu am na xaat lu mu wuteeg nit ñi ci ñuy seetlu bu di ak ndaw bu doy waar nett nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xaleel daawul masa jooy lu dul suñu dindee ay yëreem léeg-léeg guddi mu jekki di fët-fët yi mel na ku si buru du mën a nelaw ba ñu génne ko bu ñu ko génnee ci bitti mu téye xool asamaan si di xool biddiw yi di xool ba dal di du mentu soog a nelaw nettal nañ yu bari ci Cheikh Ahmadou Bamba yu xaw a demee noonu cikk yàlla baal ñu biñ koy boot buñ bëggee jëm foo xam ne bérébu poo nga fa dootu noppi dañuy dégg baatam ba ñu wàññi ko cikk bu nit ñi dee tëdd bu fekkee ne béréb bu ñuy jullee nga ca béréb ba du fa nangoo jógee ba ba ñu ca sonnee muy ci ay détails yu bari yu am maanaa te duñu am jotu mën koo waxtaane ba muy àgg ci jamono yi dal jàng ñaari wax am ci ndax mag ñi ci gën a bari juróom-ñaari at lañ daan dal ñi juróom-benn waaye juróom-ñaari ñi gënoon a bari ñu jébbal ko koo xam ne mooy najaayam kooku tàmbali di ko jàngal ba mu sori nit kooku di najaay jooju jox ko jeneen najaayam kooku itam mu di ku njëkk kii sëñ Mamadou Bousso ak ñaareel ji di nijaay
nijaay sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox muy sëriñum ñaareelam di tafsir Mbàkke Ndumbe si Mbàkke Ndumbe di ko jàngalee di ko jàngal na ko diir bu yàgg ba ci faatoom la ñu teqali ko ñu ngi wax ne la taj dana ashadda nas adawatan la toll woon ñii ne miin na ba xaw a mokkal nga xamee ne mu ngi jóge foofu dellu si ci waajuram ndax ñaari wax ñooñu mën na dëppoo ci kaw la taj daan na fekk muy ñàcc di gëndale kon ñaari wax ñëpp dana nekk lu am waaye bu mu dellu see ci waajuram ci kon Pataar am na yeneen i sëriñ yi mu continuer di topp alluwaam di jàng bokk na ci ñooñu nga xam ne topp lu na ci ñoom sëriñ bu ñuy wax maam Balla Jatara ak keneen ku ñuy wax Cheikh Ibra Binta nga xam ne maam la ci moom waaye loolu lépp boobu mu ngi ci kër waajuram ci Saalum jamono yi nga xam ne Maba Jaxu tafsir Maba Jaxu rahimahullahu jamono yi mu dajalee fang waa réew mi yépp sëriñ si ak ñi leen àndal mu woote jihaar di xeex bi ñu ko daataan rek ca somb bi nga xamee ne nag tafsir Maba rey nañ ko ci somb ñu bari ci sëriñ si ñi dëkkoon Njàmbur ñi dëkkoon Bawal ñi dëkkoon Jolof mooy ñi ci ëpp ñu dellu fañ dëkkoon Maam Mor Anta Sali bokk ci ñi dellu si bi nga xamee ne nag Xaadim moom sëriñam boobu ko doon jàngal dellu suul mu nekk fa continuer di fa jàng fa moom ba ci diggante boobu la tàmbalee di jànge ci Cheikh Samba Tukulóor jàng na ci moom xam-xam ba jàng téere yu takku ba amul ñaw ci xam-xamu diine ak xam-xamu arab mu dellu seeti nag fekk waajuram dellu si woon na moom jóge Saalum mu dellu si ci moom fekk ko booba ma nga Pataar Lat Joor nekk Amadu Yàlla ndax Maam Mor Anta Sali Lat Joor bëggoon na ko daan ko laaj xalaatam di ko ñaan loog di ko def loolu nekk waaye Maam Mor Anta Sali mosula nangoo dëkk ak moom ci benn béréb ndax jàngalekat la ay taalibi la amee di leen jàngal di leen yar mënu la jaxasoog buur waaye daana dëkk ci dëkk boo xam ne du ko sori ba waxtu amee ku ci bëgg a gis moroomam mën koo gis ci lu dul coono bi nga xamee ne nag ñëw na Pataar te booba Lat Joor nekk kër Amadu Yàlla sëñ bi ñëw fa nekk ak waajuram woowu Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom ci diggante boobu la daan def bu woyee jox ko ak Qaadi ma Jaxate Kala mu di ko toppal di waxtaan ak moom ci daqaa'iqu lugal arabiyya maanaam ñu xam ne subtilité bi yàlla nga arab sew yi ci làmmiñu arab nga xam ne jàng mu xóot la laaj daana ci jëflanteeg Qaadi ma Jaxate Kala mu di ko ci teqantal naka noonu nag demewoon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ foofu ci wetu Kokki Cheikh Ahmadul Yadaali boobu nga xam ne Muhammad ibnu Muhammad la tudd waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadaali bokkul ak Muhammadul Yadaali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Ibris tafsirul Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg Ahmadul Yadaali boobu jàng na fa balaaxa am nañu werante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet ba nga xam ne nag waajuram gis na ne kii daal ku ñaw la te ku xam bu baax li mu jàng la te borom xel mu leer la ku mën a jàngale la mën a teqantal mu nattu ko ci jox ko ay dëkk mu jàngale ko mu gis ne am njàngaleem sax a gën a rafet mu jox ko féetale ko li ëpp ca taalibe yëpp di leen jàngal ba mujj taalibe yëpp xemme na jàng ci moom mu gën a leen jàng ci Maam Mor Anta Sali mu dal ñu koy bàyyee daara ja muy jàngale sëñ bi nag ni Maam Mor Anta Sali nekk ci ko suuf lépp mësu la feeñal dara boppam mësu la jëfal dara boppam ndigalam rek la toppoon du weranteeg moom dara lu mu ko digal di ko teg benn baat te du ca defal dara
di nekk na nit koo xam ne meloon taxoon na Mamour Anta Sali wegoon ko toppoon ko ba xaw koo ragal wóolu woon na ko it lool daal ñu nekk dina am na benn bis benn xaritam bu bari xam-xam ñëw Mamour Anta Sali di waxtaan ak moom ba di ko laaj sa doom ji may dégg mu ne ko xam naa boo demee sax dama nga ci àll ba ndax moom du jege nit ñi yàlla bëgg leen ko lool wéet nee na boobu fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg ak sama nopp mu suturaal ko dal di yolli ko ndànk jaar ci gannaaw ni ba dem ca àll ba nga xam ne du ñëw duñ ma fa fekk noonu suñu borom soppaloo ko wéet moom dong ak bu tooree mu yàgg mu génn ci lépp lu mu moomoon du moom dara rus naa moom dara ci àdduna daan topp itam xam-xami ahlu tasawuf ak seenu soobu ak seeni defin ak seeni waxin di woy ci seenu lamiñ nañuy woyee di wax ak yàlla nañuy wax ak moom di xas àdduna ak képp ku jublu àdduna nañ ko daan xase di nekk li ci seeni woy cofeel bu ñu am ci yàlla ak mar wu ñu mar jëm ca loolu nag dañu di yokk ci moom di yokk ba àgg ci li ñuy wax xaadisul walahaani al walahaan waxtaan naa ko ba tey ci conférence yi secret boo xam ne la suñ borom bu ko tegee ci kaw xolub jaam adduna li ci biiram dootu ko sax dama nam yàlla nammel boo xam ne moo raw ku maru xuntuñ boo xam ne bu naanul dee daf daan jékki-jékki ci génn bu génnee jaar ci àll bi di daw di wax mel ne daw bu dee wax ba mu yàgg mu jékki-jékki ne tërit njóoy jëm feneen dégg naa benn bis bu ko benn bàjjanam laajee nii lay def li ko waral mu laaj ko ndaxam mooy damay def rek fu ma toll di dégg ak baat ñu may woo te du ma xam fu mu féete bu ma féetee fii ba ma waax ba jub ci dégg ci baat bi feneen te xamul fu mu féete xamul mu doon bi nga xamee ne ñu ngi ci diggante boobu sopp boobu mu soppoon yoonu tasawuf tax na mu daan solo seenu col daal di neppe la daan sol li ñuy wax laaya moo di mel ne ay sor yoo xam dañ ko xar ci digg bi moom la daan sol dafa daan yor yet di dox ci àll bi di xalaat mbiri borom ak mbiri ëllëg di xalaat gaa ñu baax ñi ci ñu jaar ba àgg fa ñu àgg am la ñu am ñu di ko liyaar toujours ne ko borom teen yooyu kat fa ñu jaar ba gas seeni teen fu ngay war a jaar ba gas tey teen waaye doo root ci teenu jàmbur ndax li la aajowoo ci ndox xajul ci teenu keneen moo am benn bis gan boo xam ne bii dafa jóge gànnaar ñëw fa daan tërbiyu ci Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala an buñ ko gisee mu amee melo woowule bopp bu sëq te sëq toog laaya amee daal meloy kuy muritu di tërbiye nekk si yoonu tërbiye mu sopp ko lool taxaw moom di waxtaan ak moom waaye mas na ko wax bis ne ko wallahi boo àggoon ci sama sëriñ ba maanaam Cheikh Saadu Abihi ku mel ne yow diir bu gën a gàtt rek da nga àgg ci yàlla mu ne ko mu ne ko waaw sëñ bi daal di fas yéene ci xolam ne suy dem rek mu ànd ak moom topp ko jàpp loolu ba mu yàgg xaw ma nu ko xamal Mamour Anta Sali benn bis mu woo ko mu ñëw mu ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la bëgg a xamal moo di ne gannaaw am naa ci yow ndigalal waajur ak ka mu jur bul génn dëkk bi léegi gannaaw bi bu jógee ci géej bi am na moroom ma fa woo di waxtaan ak ñoom xamal leen ne ndax am dégg di ndigalal waajur am na njëriñ ba doy waar ndax yéen ñii topp ci man bu fekkoon ne du woon ndigal loolu mu nga xam ne moom la ma sëñ Mor Anta Sali digaloon soo bëggee dem gànnaar kon lu ma am falaa koy jëlee te boobaa taalibe ngeen di doon waaye gannaaw bu ma déggee ndigalam suñu borom xamal na ni ma fii bopp nga war a am sa taalu bopp doo ko jafale ci beneen taal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay taalal sa taal lu nekk ci loolu nag di ko nëbb maanaam li nekk ci xolam nekk ci xelam fii Mamour Anta Sali ngi dund mu nëbb ko
ba ama satin atum junne ak ñett téeméer Maam Mor Anta Sali génn àdduna xala sama sëñ ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala atrabbihim bi dardi ndax loolu Mbàkke Kajoor la woon wala ci bu ñu soog a dem Mbàkke Bawal am na ay xilaafaat bis boobu wax ji gën a nag Mbàkke Kajoor la ci gannaaw loolu la dem Mbàkke Bawal bis bi nga xamee ne jot na ndigal loolu ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu daal di xëy dajale mbooloo mi àndoon ak moom lépp ngir jàng ñu leen léegi képp koo xam ne toppoon nga ma ngir xamlu te xamloo tax nga ne fi yooyu naa la nga seeti feneen fa mën a xamloo képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg yoon ma sóobu nga sóobu nga toog def ci man coow li bari ku nekk jóge sa xalaat ñu jaar fii ba ca mujj ñu ëpp dem wuti fu ñu jànge ñi gën a néew des fa ak moom waaye ci diggante diir boobu rek wala yi dafa amee ñaari leer nuuru salbin wa nuuru jëlbin nuuru jëlbin day xëcc képp ku yàlla yërëm nuuru salbin day dàkku képp ku ànd la ku yàlla naru la gërëm ku yàlla naru la yërëm leeram dal di xëcc mbooloo mu dul jeex ñu di def liñ sañ ci seen Mbàkke Bawol xam ngeen ne nit de di nekk ci biir ay mbokkam ëpp leen daraja gën leen ëpp leen lépp dana leen tiis mënu la ñàkk loolu indi ay xew-xew te jàkk ja dañ daan jiite te ilimaani waa njatare yi nga xam ne dañ leen fa sampoon nekk fa murit yi bañ na Sëñ Tuubaa kenn dox ci kanamam te xew-xew boobu am na ca ay bayit yu Sëñ Tuubaa bind ñu Cheikh Ibra Sarr dafa bind nii Cheikh Ahmadul Kabir nee na Cheikh Ibra Sarr jazaaka yaa xil Ibrahima mawlaaka xayral jazaa min ad-daarayni awlaaka fa'lam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya uxraa fadum ala sidqi wal ixlaas mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan mu mazaayaaka te xaru ba mu xarawoon tànk ci bëyam ca la war a am ba loola am جلس منك أولاك مولاك تكريما وتبجيلا حتى تفوق به يا أحمد الجيلا ولازم الدهر آدابا أهيت بها فلا يوقنت أنها قال أوكيلا المفيا متخوفوف نندم li nga xam ne tax na mbooloo ëpp mbooloo ñee mu dal di am kersa dal di taxaw Mbàkke Bawal sañ ci Daaru Salaam ñaar at yooyu mu am Mbàkke Bawal su doon yëkkati na ci turam mu siiw siiw boo xam ne adduna dëpp dégg ko fu mu toll kër gi day fees dell ñi ñëw ku nekk la mu wut si ñii ñaan la si ñii wut si barke ñii siyaara si ngir tàggoo seeni bàkkaar ñii wut si alal alal ji nga xam ne ñi ngi koy sotti te doyewu ko dara bu ñëw di la jox mu wéy ci loolu jamono yooyu ñeenti at yooyu nag ñaari at yooyu bi ñu jógee Mbàkke Bawal ñaari at yi ñu ci teg Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan ci diggante boobu itam la wàcc ñun njëkk a wàcce ay Cheikh Adama Gueye Cheikh Ibra Fall Sëñ Gaawaan Sëñ Asan Njaay ila axiri diggante bi nga xam ne nag taalif na Masaalikul Jinaan mu di téere bi fondement yoonu murid xam ngeen ne gannaaw Daaru Salaam la sant Tuuba gannaaw Tuuba la sant Mbàkke Jolof moo di Mbàkke Baay loolu yëpp la waral toxu yooyu ak wëndeelu bi mu daan wëndeelu ci àll bi nga xam ne léeg-léeg ñu toog jamono yàgg duñ ko gis ci àll boo xam ne dafa lëndëm loolu ñuy wax gaynde sax daan fa nekk bu ñu toogee ba seen xel dalatul xamatuñu fi ñu nekk ñu di ko wër ba waxtu ñu ko gisee fexe ba delloo si ko fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat ba mujj benn rëbb boo xam ne bu ñu noon àll bi tam rëbb ci àll boobu lañ ko dénkoon waxtu woo xamee ne soxla nañ koo gis moom la ñu koy laaj fu mu ko mujj gis wala fu mu war a toll daañu ne di sax ne rëbb boobu le léeg-léeg daan ñëw di ko nuyu ci digg àll bi ci nekk ba benn bis mu di ko laaj keroog bis tàngam ca yoor fa nga waroon ma ndax xamati nga béréb ba ma fekkoon ba mu ne ko waaw fekk béréb boobu le mooy béréb ba mu doon wut fekk
yàgg na ci di ko wut mu xam ne ci béréb boobu lay amee lenn ci li ko suñu borom dencal te war ko koo jox bay dem ci géej gi ba nga xamee ne rëbb ba yóbbu na ko ba wan ko ne ko béréb fii de laa sa kon nga toog mu mbaar na ko am na lu mu fa def ba mu mbaarloo mbaar ma ñam ko doon mbaarloo def leen ne ngeen noppi bu leen xamal kenn ne leen danaa di nekk fii ñooña sax ngir ñu mën a xamaat yoon ñu dañuy def fu ñu jaar damm ngeer wala garab bu ndaw bu ñu romb damm ko bu ko defee mu xaw a wow ñu xam ne fii lañ jaaroon buñ ko bëggee demati waaye dañ koy dem ci nëbb ba waxtu woo xamee ni war naa dellu si ci kër gi mu dellu si noonu doomu aadama yi may ñu ko fu mu nekk nàkkam te booba moom ci boppam li moo xam ni ci jëmiñam lañ ko nangoo nee na leen bu ma demoon ci géej gi danaa alake ndax boobu maa ngi demee nit koo xam ne dafa nekk ci réew moo xam ne kenn xamu ko benn pepp di dugub waxuma laa di ko am nit koo xam ne li wala si daan tuddee dàgga dafa ràbb ay sàqam ba teg ba mu natt ko gis defe ne fees na benn dugub adduna bët yenu seeni saakoog seeni ndax ñëw tëdd di ca wet sàq yi nit kii bu ubbee sàqam yi rek lu bon man daanu lekk fekk booba dara ñëwu sa mu ne ndax booba am na kasfu am na iman ak islam ak ihsan waaye liggéeyal borom ba mu gërëm ko ba jox ko añ boo xam ne képp bu ko waa suuf ñëpp kappoon dana am lu ngeen añale ëllëg amadu ko loolu moo tax mu ñaanoon boromam yoonu géej gi ndax foofu la mën a wéete ba jox yàlla li ñu ko bëgg a jox ci ndikkal ci xelam ak ci xolam ak ci jëfam ci loolu la yoon woowu mooy yoon bi nga xam ne ci la woo doomu aadama yi jëme ci moom ci boppam mu di wëndeelu fu nekk ndax booba dama gul ci géej gi bon gi ci géej gi nekk bul liñ ko xamal ne ko yaa ngi dem mu xam xel rek am na lu ko yàlla dencal te xamul nu muy def ba jot ca muy wëndeelu yoonu wirdu xaadir yi njëkk a jëlee ci waajuram amee ko wirdu ko wiir bu yàgg di def itam képp koo xam ne gis na la nga amee ko te ñu jox la ko mu yaakaar ne muqaddam nga ci maanaam ku ñu jiite ci wirdu woowu nga jiital gu wér boo xam ne yàlla ak yonent bi ànd na ca mu jël ci yow wirdu yi ba muy diir bu yàgg ba jóge ci jël wirdu Chadri wirdu ko diir bu yàgg jóge ci jël wirdu Tijaani wirdu ko wirdu bu yàgg loolu lépp diggante bi muy wër di ziyaare fépp fu mu yaakaar nitu yàlla di dem di wëndeelu ci diggante boobu mooy diggante bi nga xamee ne nekkul di ko sax ci benn béréb fu mu nekk taalibe yi dañ ko daan laajte di dem di ko fa fekk mu di leen daw am rek jamono yoo xam ne danañ leen ko dogalal ngir di ko waxtaane ñoom di leen dëfal di leen ñaax di leen jëmale ci yàlla di leen fàttali di leen digal di leen tere booba am na iman dëgg iman am na islam dëgg islam am na ihsan dëgg ihsan am na kashfu waaye amagul al fatxu akbar bi nga xam ne bokk na ci ñeneen ñi ko war a amee bokk na ci ñi ko yàlla dencal ci loolu xam na yoon tarbiya cheikhu tarbiya yi la itam cheikhu tarxiya la itam mu di mën naa tarbiya nit ba mu sell ba di xaar kashfu wala fatxu mën naa itam yéege jaam ba mu jege boromam waaye li mu bëgg lépp amagu ko mu seet gis bi nga xam ne mooy natiija maanaam résultat wu xam way xam yàlla ñi ñu jaarale ca taalibe yi li nga xam ne mooy àggale nit ci yàlla te mooy nit ki dem ba nga xam ne yëngoom yëpp ak dalam yëpp ak yëngul xolam yëpp ak dalu xolam yëpp bëgg-bëggi xolam yëpp coonam yëpp du dara lu dul ngir yàlla ak bëgg yàlla ak wut yàlla lii ahlu tasawuf di wax ak taxliyatu wa taxliya mu di leen ca jaarale ñi nga xamee ne docteur waxtu borom feebar ak ci moom ko passé visite xam feebaru lan la xam li koy faj xam li muy bañ bindal ko ordonnance naka noonu aarif billahi waxtu wala ne jàkk rek dana xam kii ban feebaru xol la amee bu dee rëy bu dee kañaan bu dee tayeel bu dee bëgg addina bu dee bëgg daraja bu dee bëgg lekk ak bu dee bëgg waxtaan li mu mën a doon dana ko xam la koy saafara booba sëñ Tuuba toll na foofu comme ne jàkk xam sa uyubu nafs yëpp di def taxliya
di leen defal riyaada ci xiifal leen maral leen di leen taxloo ci turu yàlla di leen beruloo nit ñi di leen wattandiko lool lépp loo xam ne day yéexal doxub nit jëm ci yàlla mu boole nag xaqiqa boobu ak sharia ñaax gaay bi wan leen li képp aju ci man sant naa ko nga xam nu pas-pas yi nga xam ne mooy tawxiid yëpp xam nu ak tey sharia ay yëpp te di ko jëfe mais war naa leen ne danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne li ngeen war a xam lépp war koo jaamoo yàlla dana ci nekk daal di tàmbali ci taalif téere yooyu la yenn yi tàmbaloo na ko taalif ci dundub Maam Mor Jaara ay taalif yoo xam ne yu seen borom bindoon ci wesar la mu woy ko saa ko yokk mottali ko yokk ca la ca manqué woon wéy ci loolu di nit ku xam ne mooy kaamil mooy nga man laa yutfa umur maarifati yi noor a waree yi boole xaqiqa ak sharia boole zahir ak baatin jaarale ca jàng ñu daal di xam ne ne kon sëriñ bi dafa ñëw ngir tajdiid yonent bi sallallahu taala wa sallam dafa ne woon su mboom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at ci sama xeet yi sama gannaaw jaam boo xam ne day yeesal mbirum diine ji wala maa yi dañu ci ne Omar ibn Abdul Aziz mooy mu jadd bi téeméeru ñaareel bi ne bi ci tegu Limaamu Shaafi'i bi ci tegu am ay werante ci ñaar yi bi ci tegu am ay werante ci ñetti nit bu juróomeel bi amul werante Limaamu Xasaali lañ ko teg ñu dikk ba ci suñu jamono bi Cheikhul Xadim matale condition yooyu yëpp ak ñu jiñ ko bu nga xamee ne nag dégg noonu ba adduna bi teg seen bët ñoo wuute nag nit ñi te suñu borom xaroo lu màgg la doomu soxna yi am ñu leen toog lool ndax bëgguñu ku leen gën ñu de nëbbal ko ci seen xol tuuti mbañeel xam ngeen ni itam buuri adduna yi ba Maam Mor Anta Sali ñanawee dañuy denc ko deqale te ba ñuy dem sëriñ bi bu ko joxee sax mu ne day dox ak tànkam ba mu àggee ba sëñ tay bi marsi la ba muy jiitee ba noppi te xutba ba woolu ko mu xaw dikk ba xaw koo jege ne ko maa ngi dégg li ngay wax ndax bañ a jéggi nit ñi tax tegginam ba mu ko xamalee ne ko dama bëgg bu mu jógee fii ñu dem ci Lat Joor jaale ko ndax fii nelaw xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon bu ko jógee ñu dénk la ko ndax nga taxaw fa nga xam ne fa la Cheikh Mor Anta Sali taxawoon féete ko fa ma pee mu sant ko gërëm ko ci ne ko di wax lu rafet la dem jaale ji ko danaa ko def waaye nag ñaareel bi di ñuy def lu mu yàggul def maa ngi lay sant bu baax nag moo di yëkkati sama tànk nii di dox jëm ci booru adduna di ma ko def ba loolu amee mbooloo ma fa nekkoon daal di séddale ko ñu naan waay fii dafa dof ñu yàlla baal fii dafa dof teraanga bi toll nii sàttoo ko ñu yëkkati ko teg ci sa loxo li nga xam ne ñëpp dañ ko bëggoon mënuñu ko am ñu di la ko jox ngay bañ ñu xam dara ñoom yéemu ñu daal rus nañu am nañu kersa ndax xale bii ñun ñëpp la rusloo ñun ñëpp la dagg ndax li ñu yóotu ak di ko fonk defe ne dara la moom xeeb na ko te xam ne du dara mu togg leen ci ñaari xasida yooyu benn bi moo di xaalul yarkan li abwaabi salaatini tax si jawaïsa tax kulla maaxin mais ñu joxati kala la ko tontu duñ ko ne irkan rek yem ca maanaam jàngal jëm ci bunti buur yi mu tontu ko tontu loo xam ne boo jàngee xaalul yarkan li abwaabi salaatini da nga xam ne lu daw yaram la te ku wéeru ci boromam moo ko wax te ni mu ko waxee na mu ko jëfee ko waxee ndax ni mu ko jëfee nit kenn mu ko wax te amul jotam beneen xasida bi moo xaalu safihun li sarfi anhumu basari ñu ko tontoo ñu ne ak fii dox la dégg nga ndax tiraanga ji toll nii ku koy bàyyi gannaaw daal amul wax da ngeen toog nga tontu xaalu safihun li sarfi anhumu basari ne ñu dox la ndax li ñu wëlbati sama gis jëmee ko ci feneen su dul ñoom ci ñu seen gët kon loolu ma gis ne mbokkam yi ko jege yeneen doom soxna yi ceddo yi bokk na ci li dolli ak soree la mag ak ba tey ceddo yooyu bi nga xamee ne xare Samba Sadio ci xista bi ngeen xam xare nañ ko ba rey Ahmadou Cheikhou ñu daal def li nga xam ne aji xare bu ma saan gañ su moo xare
maanaam wekki fab alal yooyu bi ñu fabee alal yooyu séddale ko ñu àndoon ak Lat Joor di xare Lat Joor laaj yan ci ñi ko toppoon ci borom xam-xam ñi daan àtte ñu ne ko dagal na loolu nag bi nga xamee ne am na kenn ci kàngami Lat Joor ku dem jébbalu ji ba mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ne ko lépp loo amoon te mu jógee ci xale Samba Sadio tàqalikoo la moom bu dee ay jàmm bàyyi leen ñu dem bu dee alal na génn sa loxo ñu daal di yëg ne loolu ab jam-jam la buñ leen jam ngir ne kon ñu atte woon ne dagan na ñëpp dal na ci seen kaw ñu fas ko yéenee teewal ngir waxtaan ak ñun ci loolu waxtu ñu ko wooyee du ñëw ñu ko wooyee du ñëw waxtu ñu yónnee leetar mu tontu leetar waxtu ñu yónnee ndaw mu yónnee ndaw tontu leen ba ba ca mujj ki nga xam ne ndaw la ñu ñëw waxtaan ak moom mu ne ko ruus naa malaaka yi suñu borom yi dina xool may dox jëm ci buur adduna te Muhammad ibn Maslama sax nee na aalim maanaam borom xam-xam ci buntu bóor mu ngi demee ne weñ wu dal ci kaw ay cabinet ay tëj bi nga xamee ne ndaw loola indi na lettre boobu qaadi di jàng ba asiga daal di dar gi ñu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Lat Joor ne ko waaw xanaa li ngay wax de waaw loolu lan la mu daal li koy doy na wax ma nu mu demee mu ne ko moom daal li mu wax daal man jaaxal ma ndax nee na daal Mamadou Maslama daal nee na borom xam-xam daal bu ñëw ci buur daal mu mel ne weñ woowu daal ci yooyu Lat Joor ne waaye yow waxula dara man teel a wax lu bon di ndax yow la tuddee weñ bi man maay loolu la ba mu ko defee ndaje ma tax ñu bëgg koo gisaat ci loolu mu tëleen ñu toog ba jëmmi jamono Lat Joor ci demama ki dikkam sëñ bi ci wëndeelu yooyu mu daan wëndeelu Lat Joor dal ñu ci dëkk bi mu nekk dal fu ko jege mu dégg ko xam ne alqaadi ma jaxate kala ñu àndal xaritu Mamour Anta Sali la woon te it am na xamal na ko moom Sëñ Tuubaa ay xaraf te téere nañu man àll ma xarfan fa huwa mawlaaka koo xam ne wenn xaraf rek sa kilifa mu dal di jóg ci jëmmam ne day nuyu ji ma jaxate kala mi ànd ak Lat Joor mu dikkee fekk ñu toog mu ne lal li ñu ko lalal mu bañ caa toog ci suuf ñu ne ko toogal ci lal bi mu bañ a toog mu toogee mu am lu xam ne am lënt la ci xol yi mu bëgg koo leeral moo di ne buur bi dana defe ne dafa ñëw ngir moom mu dal ne rek alqaadi yow de yaa ma tax a jóg ma doon la nuyu si ndax sama xarit bàyyi nga woon bi ma déggee ñu ne ñëw nga ak suñu jaar ci yetu xam-xam mu ñëw di la nuyu si ngir daal xamal Lat Joor ne ko taxuloo maa jóg Lat Joor ne ko waaw loolu kay man xam naa ko man xam ne taxuma laa jóg dal di ne ma jaxate kala yow su dee bëggoon nañ koy gis bu yàgg ngir xew-xew bu xewoon waaye nan ko leeral tey ñu ko wax nga dëgg occasion baa ngi nii nekk waaw yow sëñ bi yow day nun ba ñu jógee ci xare Samba Sadio lañ fa jëlee woon dañ koo xaramal te ñun xamuñu foo ko teg sëñ bi daal ne taw bi yow soo déggee kon ne rey jullit rekki ko xam la dagane mu ne ko li ko tax a dagan day moo di góor googu ñu rey te mu doon jiital lislaam dafa woote woon ak yonent mu ne ko nag waaw waaye ci lislaam ci seede yi lislaam nangu ana lan mooy sa tegtal ak sa seede ci ne woote woon na nubuwa maanaam ak yonent mu ne ko waa Samba Sadio mu ne ko déet Samba Sadio ñoom waa Samba Sadio ñoom yëpp ñu ci mbir mi dara dañoo jékki-jékki rek gis ay gàngoor bu jógee ñu gis gàngoor bu jógee ñu gis xeex bi tax loolu lañ ci am xamuñ ne loolu xew mu ne ko waa Kajoor a ko wax mu ne déet waa Kajoor mëtuñu seede ci moom ndax dañuy xeex ak moom te am noonu mëtul seede mu ne pat Lat Joor ne pat mu jaxate kal ne pat ba mu yàgg xaadi ne ko yow daal suñu dong ngoon doon nan la jàngal léegi raw nga nu doon nan la wan yoon wi ñuy jaar jëm ci yàlla léegi dem na ci yàlla wàcc nu kon daal mbir mi alhamdulilah daal waaw nag mbir mi toll noonu mu daal di jóg dem détails yi ma yow ko gannaaw bi topp nañ ba mu yàgg mu maanaam daal di ma jaxate kala li tubaab wax rek ci teere bëgg ko def ci xam nga sëñ bi moom ku ñàkkoon jot lool te di ko néew ay ndóosoo rek ci caaxaan ak yooyu benn bis mu romb ko mu téye mu ne sama waa ji ma yab léegi
ci la ma jaxate kala defoon asiri bo nga xam ne baat wala la ko daan daane ne li man hamat ba'da saydin abratu wa bima araqaha kilmata suqda dama wa bima kallamat fi kalmati kalmatayn bila hazlin wa madhin badali annaha qadamat ma li arani in lamat ghaniyatan asra shabab taqabbil aw yaqul yudma wala in lamat rahdan yadi la'iban fa asfatu manadi ya abi sulma wa kullu nahidati sabil talhafuni bi ayyin saqul fatuli sawta qawma di wax def ko daal comme jigéen jooju nga xam ne da nga xaritoo ak moom gannaaw bi mu xeeb la ba te moom ci ñàkk mboosuram juróom-benn bay la ca tontu yaa abratan sabbaha qawli ba ma boobu ma هل لم تفت بقولي انني مريض نحن بنا متى حداني رب العرش عافية زرناك يا خل فاعلم انني مريض اني ازورك بعد العيد مسرعة قل يا حبيبي سعدى هذه نخبة الى اخره الى اخره يعني دنا دي جاكنا يا من ndaxam way yi mu doon wayante qadi moos bu gën bakkar bu gën mag xamu ko manam ci mom ndax ne xasanat la bari ci yaatu muqarrabin di digënté bobu xewé légui foofu moom ak noone moo fa sax benn bi ngir ragal koo ko waral ñaareel bi ngir xam ne dootuñu doon dara ci kanamam ñetteel bi xam ne fu ñu defee lu dul noonu mu dindi ko te duñ mën a fexe ba ànd ak moom féet wan ñu àdduna gannaaw soobu yoonu lu soobu bi xaab yi walbati koo janloog Lat Joor buur bi ne ko waaw Lat Joor a ko wax xaab yi ne ko loo xam ci kii mooy ko kii daal li wala fi wax laa ci xam nee ñu kat déet jànj du tee nga góob sa tool mu ne ko wax nga dëgg déet jànj day du tee góob mu ne kon nag nan ko def ne jànj boobu rek nan ko ci déet ndax lu yàgg yàgg ko daan ci doom xam naa ne ku ko daan da nga am jaloor yu musul am ci àdduna waaye kenn mënu koo daan te ku mu daan it doo ko jóg ba faaw nga di koy bàyyi mu gàttal mbir mi xam naa ne daf day waxtaan ni ñu ko bëggee du ci xaj jant baa ngi bëgg a so kon mu dem ci yoonu géej gi di nga xamee ne kon sëñ bi waa nguuru adduna gi mere nañ ko doomi soxna yi am nañ xalaat boobu ci moom mbokkam yi ko jege it am nañ xalaat bu jege noonu mu def nguuru nasaraan gi rek te mu ngi ñëw ñoom it ndax xam nga ne ceddo yi buñu meree daal di ñëw ci wàll te ku leen ëpp doole ñu ci leen bu ñu jógee Touba ndax taalibe yu bari am seeni soxna seeni mbokki soxna ak seeni ñëw ñu mu doon kër gi bëgg a jaxasoon ñu ci adduna yi mu jóge fa loolu taxoon mu dem sënci Touba jóge Daaru Salaam loolu taxat tamit mu jóge Daaru Salaam demati Touba Jolof maanaam Mbacke Bari xam ngeen ne Mbacke Bari tubaab seen bopp am nañu ay xalaat mais fi mu toll foofu mu sënc point stratégique la boo xam ne te daana bindanteeg doom ma ba jooju xeer mati xalaat ne point la boo xam ne daf koo tànn te mbir bari mën na fa xew te kenn du ko yëg te day fexe jaar bu mu teetee rapport yu bari nga xam ne administrateur yi fi newoon ci jamono yooyu doon nañ ko rapport ak chef yi nga xam ne kenn daf leen a faaleetul ndax topp yoonu murit yi wacc leen ak adduna xeeb leen loola metti leen gouverneur ak commandant ñoom ñëpp seen rapport ak seen tractation dem ak dikk xalaat di ko xalaatal lu nekk di yebal ay agent secret ay ndaw yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne dana gudd ba mu ëpp jamono du ko maye dem na ba àgg ci conseil privé bi war a daje ca Ndar daje ba war koo teewal war koo laaj ay laaj war a déglu tontam te fekk na booba ñu lal la ñu nar ba noppi ko fekk Mbacke Bari tey si ko jëli woon fekk nañ ñu jóge fa ca fajar bisu gaaw la woon nga di samedi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wi wax safara mu teg ci tam xarit digge di atum jay sasin gàddaay gi am junni at ak ñett téeméer ak fukk ak ñaar ak fukk ak ñett bi nga xamee ne ajjuma ji nga xam ne samedi ji lañ koy jël si te seen di way xasbunallahu wa ni'mal wakiil asri jum tënk xasbunallahu wa ni'mal wakiil yu bari aju fi yoo xam ne daan ko waxtaane ci mbirum tasawuf buñ ca demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañi ko ba ne ko imshi laa taxsha darar demal bu ragal jenn lor bu ragal ay mu daal ne wa jaala almuxtaara sallallahu alayhi wa alihi wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala imshi laa taxsha darar nan la ko waxee ci xasida ga xasbunallahu wa ni'mal wakiil
bi nga xam ne ñu dox te waxtu takkusaan ñu àgg jeewal liñ ni ka nem ko julli takkusaan jot ndox li sëñ bi daan def ndox mu jàpp dara nekku ci ndox ndax diggante foofu dafa ñàkkoon ndox ñu dajante benn lakkat boo xam ne ñu ngi yenu mbuusu ndox déggul wala mun ñoo waxanteeg moom ñu liyaar ko ba jox ko ndabal sëñ bi mu sotti ko ba mu fees ak ndox takk ko daal di dem kenn ci ñoom xamuñ fu mu jóge xamuñ fu mu jëm mu jàpp julli takkusaan waa bi ñoom ñu nga jóge woon Louga am ñu àndal sonn nañu loolu moo tax ñu fanaan jeewal bi ñu fanaanee jeewal bisu samedi bi ëllëg sa di ajjuma ñu xëy fa yendu si Kokki ñu yendoo Kokki toog ba jant so ñu toog ba nit ñi reer ba di liggéey guddi ñaar fukk xam ngeen ne weer yi dana xaw a guddee sàq tuuti weer yi sàq lañu jógee ñu guddik altine ñu jógee Kokki Sëñ Tuubaa ngi war fas wu xonq ñu tuddee awnullaahi dañ daan wooye fas wi am na ay niir yoo xam ne mu ngi romb weer yi di ko xaw a lëndëmal tuuti mu ngi wis ndox yu sew parce que mu waroon rawel bu metti fasu ñi nga xam ne ñoom la borom Ndar yónni ñu di ko jël si biñ demee ba sonn di ko woo naan ko yërëmal sa bopp sa yërëm nu dox ndànk mu ne leen waaw ana ko kilifaam yónni muy taxawaalu di xamtalu ana luy mbiram ba dafay ñu rus dal di wax ko jot ko Sëñ Tuubaa nee na jamono yi nga xam ne ñu dajal ñooñ ci tundi jeewal fekk na booba ci jamono yi li ëppoon ci wirdam moo di inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba huwa yatawalla saalihiina bi nga xam ne nag ñu dox nag jóge Kokki ci guddi googu jëm Louga ñu ngi way ñaari bayti ci Ahmadul Busiri radiyallahu anhu wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi naan wa annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu fi xashmi nga xamee ne dem nañu ba jub Louga kenn ci kilifa yi nit ku ñuul ñu àndoon ca mbooloo mu ko jël ci woon daw ba jot ko ni ko sëriñ bi gànnaayul de jóge na noonu ba de bu jël ko ne ko yàlla doy na ma te doyloo nax ko yàlla lu mu dogal ci jaamam benn jaam mu war a dal te lu mu la neru la def benn jaam mun na tax mu dal la wax ko ca kaw loolu tax na bañ agsee Louga fekk na booba fajar jotagul góor gi daal di dellu si ba ne ko waaye man de sëñ bi am na lu ma jaaxal ndax la ma la waxoon ngir xol bu rafet ci yoon wi ci ne la gànnaayu ak la ma tontu dafa dugg sama bopp mu ne ko dama la bëgg a xamal ne wa in yamsaska Allahu bi durrin falaa kaashifa lahu wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yuzhibu man yashaa'u min ibaadihi dama lay xamal ne rek yàlla lu mu la nar a fanqal benn jàmm mun nga tax mu dal la te lu mu la nar a teg kenn mënu koo teggi loolu dong laa la tontu koo koy xolam dal di sedd booba nag nee na li ëpp ci xew-xew bi nga xam ne moo waral jigéen li tax ñu jël ci ko noonu fas ko yéene exilé maanaam yóbbu bitim réew commandant boobu nekkoon Louga te diggaale woon wetu goro ak borom Ndar bi nga xam ne moo amoon atte bi ci saaxir moo ko waral kookale ak bëjëm sëñ bi nettali na ko di ko ci xasida booba nag sëñ bi moom daal di am nag yaakaar yoo xam ne daf koo yaakaar ne yàlla dana ko defal moo di noonu yàlla yooyu génne ko réew mi yóbbu ko foo xam ne dana am jàpp nit mën faa jaamu yàlla te kenn du ko fa fekk di ko yàqal booba ñoom ñu ngi fexe ni ñu doon fexee la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci Makka ba ay yàlla naan ko yënkuru bi ka dina kaw bis bi di ko aw yàq aw yëkkuru juufa wayam turu na leen pour laa wala xaru naakiri bu ñu dajee di saxante seen i mbàttu ngir bëgg lu fanq li ngay def rek bëgg laa tëj ci néeg dootoo génn ba faaw ba da ngay dee loolu gis bitu ko aw yàq ñu ko wala ñu rey la noppalu ci yow aw yëkkuru ko wala ñu génne la réew mi yooyu yëpp di ci nekk muy ñetti pexe yooyu yëpp di ci nekk fexe nañ ko Ndar
ngir jëfal ko sëñ bi benn bu pexe bu ci nekk dañ ko njëkkee wax mu am beneen pont lu tax ñu ne buñ defee loolu du baax ñu ne buñ ko téyee Ndar mu bañ a fee dellu Kajoor wala Bawol kon la gis waa Kajoor ak waa Bawol ak waa Jolof ñëpp ñëw fees ci Ndar dell kenn du xamante lay def loolu moom du pexe ñu ne nañ ko rek ñu ne lii looloo mbir mi gën a màgg kon dootul am njëriñ ci réew mi réew moom kon reyante fii nekk ba ba nit ñi jeex ñu ne nañ ko génne réew mi ñu ne xanaa noonu waaye buñ ko génnee de xam naa ne ku sore lay war a doon lu dul loolu rek nit ñi daañu ko fa fekk daañu bàyyi li ñu doon def fekk ko fa mu ne nag seen ñetti pexe yooyu ñu doon pexe suñu borom wattal ñu ko ak bi ci yàlla bi ba dara gisee ko da ngay jënd seeti wala nga toog fa nga nekk waaye doo ko mën a def taqaddum benn xutwa benn jéego doo ko mën a jëm ci yàlla tey ñàkk loolu le jàmm ay xëy dima jàmm ay xëy dama ko gën a neex mu am yaakaar ci ne kon daañu ko tumuranteel ñu ko fi sori mu daal di seeti moom xelam xalaat yi ndax buñ demee mënal ko dara wala duñ ko mënal dara xam naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañu woon na ko te defoon na sañu woon na bopp nit ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil kooku te jamono bi nga xamee ni itam kilifa tubaab ga ci jeewal bi ñu jullee takkusaan ba noppi ñëw na bëgg a wax ak moom mu di mooy jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim suñ boroom sotti mer moomee ak yéeneem di ñaaw ja sotti ca ndox mu sedd ba mel ne taal boo xam ne dañ caa sotti ndox mu sedd mu des léegi ak bu wuy ji noon bi nga xam ne noon bi yàlla dooleel la te jëy ko may ko ay pexe mu am yaakaar nag ci yéeg ba mën a liggéey xamul itam nag noon bi fan lay liggéey moom waaye loolu xalaatu ko li ko ittee rek mooy leer lu ko waral wakilu bi mu wakilu ci suñu borom tabaraka wa taala ndax topp bi mu topp jikkooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jikkoo woo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak tawakkulu xaali wal istisaabu sunnati fa man da'afa an xaali fala yad'af an sunnati wakkilu ci yàlla bàyyi ko sama mbir yëpp mooy sama xaal noonu laa mele mooy sama jikkoo mooy sama mën fab bu itam la ma yàlla sant mooy sama sunna képp ku mun na jël sama xaal na nga fexe ba jaar ci sama sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa def ko donn ci anam boobu donn na ko ci Ibrahima alayhi salaatu wa salaam Ibrahima bi nga xamee ni Namruud bu Kanaan gas na kàmb sotti ca mat ba mu def jigéen ca kaw bu taal ko ba nga xam ne gannaaw lu wax digganteem ak asamaan daanu ca mu def ko ci lu mbaq di wax katapil sànni ko ca bi mu demee bay jub safara wi Seydina Jibril fay ñu ko dogale ko ne ko ndax masalal safara wi mu ne ko suñu borom la ko sant wala yaa am sa yéene ju rafet rek mu ne ko damaa am sa yéene ju rafet rek mu ne kon bàyyi maag suñu borom mu ne ko ñaan ko bopp mu ne ko xam gi mu xam sama mbir soxlawul ma di ko ñaan Ibrahima suñu borom dal di yaa naari kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima kon wakiilu boobu Ibrahima wakiilu ci suñu borom tabaraka wa taala ne Cheikh Ahmadou Bamba wakiilu woon du mu jëngee ci nasaraan waaye itam sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ ci boole mu di sàmbu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy digle sàmbu dafa ma sa am benn sàmm bu ma sa womat gëléemam ñëw di siyaare yonent bi maa ngi ko doon wax rek ba ci démb bi ñu dikkee ba ak ci buntu kër gi mu bàyyi ñu fa gëléem nga dal di dugg am ku ne ko waaye doo yeew sa gëléem gi mu ne dénk naa ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk ne ko sama doom yeewal sa gëléem ba mu dëgg sa nga dénk ko yàlla nag kon istisaabu sunnati jooju sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fabbu ndax fabbu jëriñu dara waaye dañ ñu koo sant ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa jëf leen teeg jaam ñi ci aada ju mu doxal diggante na jaam ñi aada yooyu mooy li waral li ñuy gis moo di boo xiisee boo lekkee suur boo maree boo naanee mandi bu ñu dogee sa baat nga dee boo bëggee dugub da ngay bay tool boo bëggee am xaalis da ngay liggéey yooyu yëpp ay aada yi suñu borom doxale suñu diggante moom dong la waaye amul ci dara lu waral dara du tëral rek tax mu war ko waaye safara ci boppam mënu la lakkee yàllaay lakkee ndox mënu la mandil yàllaay mandil nit ki nag bu demee ba loolu du doon lu mu xam rek ci xelam waaye mooy li dëgg ci xolam ba mënu la gëm leneen kooku moo àgg ci adamul wuquuf ma al wasaa'il ci la Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu tolloon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu dajale woon gëmi doomu aadama yëpp teg ko ci benn plateau balance fab gëmuk Abubakar Siddiq teg ko ci benn plateau balance gëmuk Abubakar wat seen gëm yëpp mooy adamul wuquuf ma al wasaa'il Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu dal di wakkiloo noonu ba noppi nag
ak sunna yonent bi mooy sañu bi mu sañu fàggu la te juróom fukki bismillah rahmaan rahim yooyu mu jàngaat ak xasida googu gannaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko imsi laa tax sa darar loolu yëpp bokk na ci fàggu te xasida ga la waxe xamit man ya'ti mu ni min ad darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar mooy bopp xasida ga